Et tu te donnes pour Marie. Tu veux te plaire. Avant que
junior bele moy ndol mi amad aydara rock junior moy ndamali way aladi malik da max margan da famel ñom ñaar dal ci deug deug dal ko tay dolay neexawuñ de waaw deug la way nak attention de parce que rock junior mo gëna yaatu le play mo sut way open da dolay nak yang koy xam ci buñu jappante way na moytu tanki na moytu tanki arbitre sibla na max margan deug la mi ngi yaatu rock kabar nako dox ci kom rock kabar nako dox ci kom rock junior appelé aladi malik ple moy ndol mi rock junior moy ndamali ngi la to ñom ñaar ngi la wato jappla mi ngi jital tanku nday jor ah dawna jital xex nañu bayante ple ak rock junior pour ya ngi jital tanku nday jor légi légi ñu def déplacement latéral nañuy bayyi xal ci la bok parce que télévision captation d'image deug la bu ñu di bare ñi di fess duñu ko mëna jëlando deug la deug la yaakar na amu luñu yaatam ci deug la lepp ci bir fess gi la deug la lamb tous la bare la deug la bu bar bu melni ci tadi tous mbar bu melni pap mor lo di tous dañu bayyi xalé yi ñu tous way am na ñi nga xamni tous bo leen neex bu ñu tousé ba dañal ba ni mbassa mbassa gi tay ñu ne far gaay gaay bëre wa ndax li ñi def li ñi def askan wi dem ko soxla Aladji Malick waye suma jomul giro min ci ni tok mo dan premier combat bi Aladji Malick giro ba ta mom ana sali mawdum gaay gale mawdi jam dan félicitations merci à faire na tay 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 sama tukulor bi def la affaire nak félicitations fils merci à faire alors damay bëgg ta ta indul ñu combat bi waaw waaw ñu delu suwat ci nga xamne giro ak boy sikor yi ñom ñoo bëre giro daan ko jël bu reuy waxon nga ko ko ci signature ba na deug la kay ay combat ba ngok commentaire ko après nga sant ko la neex ci dañoo daw xama jappante wala won mo ëpp doole quoi xama ñu jappante musul man naax ma sol ko naax xama fi ñuy bëre quoi dama bu won plaqué daw di force action bu ma plaqué tour ko ay sa continue bu jitu action bi dama waw fi dañu jappante ma xajj dem bay door waw xena mom tamit da japp ngeen ba mu deugar xena mom man japp ma ngeen ma kor ko mu bëgg force action bi pour ki ma mbott ko oh waw mbott may reuy merci à père amu sax loko def non simulation ni ko ko comprendre mo ngi so comprendre xama mom kérok signature ba mo ngi wax waxu borom daru te mag mom dañu cassette ay tiante faña tej bi borom daru waron tok fauteuil bi ci lool non lañ joté won mag mom mo tax mané ko da nga wara def dang sa mbokk talibé wa deug la waw xama rek fim nekk ci lamb ji talibé ge waw fim nekk ci lamb ji nañ dundu lamb waw nañu dundu lamb waw fim nekk ci lamb ji mom lañu gëm waw mu nekk ci suñu teñ wa parce que bu nekkal na lo gëm suñu teñ nañ ko dundu fenen waw wax na d'accord na ci lo la yoon waw xama di sant sunu wa égri ni ñaanal jox yalla nako yalla may ndam parce que ñum garga de boro sok waaw ñu amagul combat ñum jëf jël numéro 2 LG waay ma kenn ñu di leer DJ malien sama boy ma andal xama wa fajaay aw ma sen fay ba Serigne Touba Mbacke ak sunu wa koñ waay ndé 4 ba 26 di sand pay balé bu baax ak sama boy talibé waaw len victoire bi ni dama koy may sama ben grand bo xamanteni xama ma ngi mom dañu and fu nek dem bu reuy ñu koy wax Hassan Niang nabil yalla da ko tek ay natou ma ngoy ñaanal yalla genné ko ko sans yow la may victoire bi mom la ko may victoire bi ci barke sayyidina muhammad yalla na la yalla genné nga ñëwaat ci moy lolu jërëjëf waay père
sama yaay bu baax jerejeuf ñuy bayyi sant wa bundu nek fofu sunu wa dekk wa bundu wa bundu ginaaw tamba kunda ñogolo ko ba nuyu wa bundu fala dekk len nuyu bu baax waaw sama ñum yaay ñep wa suñu joye ki dina bayima kenn wa bandira ba alstar ni sal mini won merci jerejeuf kiro jarama besburay max mbargan estat bi taru lol waaw gis nga mu nek suñu besu independence mesan da gis ci tolli mo indi deug la daldi maj deug la ñu la tax mu maj mu di damay delo ñukal ñi nga xamne ñoy l'armée bi deug la delo ñukal les forces de défense et de sécurité deug la ndax bes bi nga xamne moy besu independence tak dar yi ñoko mom kon lañ leen ko delo tojal leen majal leen fogo tous suñu tous fogo bare waaw xam nga Alhaji Malick ginaaw bañu la ziaré moy li may wax rek li tax ngeen tuddé ko phénomène djoumou len ndax foko nek mu genn fenen te toujours dafay and ak actualité day and ak li xew ci jamono boku moy citant tuku tuku mo am solo dadi mat dadi délo ñukul ndax bes bé tol nonu tous ba tous mu ray fi nak dadi taxaw talal semor gi dadi bajantu ñu tumandande yi mu dadi bañ tous ba yegal dadi délo wat ci mikaya Alhaji Malick xam nga limay wax rek ambiance bi da ca bok amna ño xamne bu mbeuri touser rek ñu ñibi kon li ngay wax rek suñu baam ba tousi jeex ñu dugal siblé combat yi ndax lepp gennul lamb Alhaji Malick lepp ci bir lamb ji la deug la je crois que amul lu ñuy yakamti tay li mo ñu dindi li mom la askan bi tok diko sétan ci télévision yi li mo tax monde bi ñew tay ku ne dag sa bié ñew buñu ko patam patamé luñu ko yakamti bu la nexé no ko tous ñu taxaw la yam la fu la yalla yamul doguma la bala ngay dalé ñu soufflé mais quand même dañ def nan bu la nexé doguma la bu yam Sénégal bëttal frontière yi aduna bëpp koy bayyi xel Alhaji Malick lamba mel nonu bëtt na frontière yi bu la nexé tañña ñalal gennal Sénégal aduna koy sétan wax nga dëgg aduna ñuy sétan motax ñuy wax ak aduna di wax ak ñi nga xam ni dëgg ñu làkk ko ci Barma Fall ñu bokk ci pays francophone Afrique sowu jant li ñu wër ñu ñuy sétan boo demee Côte d'Ivoire gaañaa nga toog boo demee tey Guinée gaañaa ngi toog nga dem Côte d'Ivoire gaañaa ngi toog nga dem Gabon gaañaa nga toog nga dem Cameroun gaañaa nga toog nga dem Niger gaañaa ngi toog di ñu sétan kon moo tax nous saluons tous ceux-là qui sont en train de nous regarder à travers l'Afrique, le monde, et nous leur disons un grand bonsoir en ce jour historique de notre accession à la souveraineté nationale. 54 ans que le Sénégal a son indépendance. Aujourd'hui, 4 avril 2014, nous sommes au stade Mbadiop dans le cadre de la lutte avec Frappe. Un sport qui n'existe nulle part ailleurs qu'au Sénégal. Vous avez tantôt suivi ces gens devant ces multitudes de bouteilles. Ce sont des potions magiques données par des marabouts. Et vous voyez l'engouement populaire que suscite la lutte. Véritable phénomène social, véritable régulateur social sous nos yeux, la lutte est devenue incontestablement le sport numéro 1 au Sénégal. Vous voyez ces lutteurs en train de s'enduire le corps avec ce que nous appelons chez nous le safara, des bouteilles dans lesquelles on a mis des potions. C'est pas seulement pour gagner, mais c'est pour conjurer le mauvais sort. Parce que nous sommes en Afrique, nous avons nos réalités, nous avons nos croyances et nous en sommes fiers. Nous croyons que le regard peut nuire, nous croyons que la langue peut nuire, nous croyons effectivement que tout le monde qui te regarde, qui parle de toi, peut avoir un effet néfaste sur nous. C'est pourquoi on s'enduit le corps pour se prémunir contre tout cela, mais également pour se protéger contre les incantations de l'adversaire, contre les prières des marabouts de l'adversaire, mais également pour se donner une force morale et psychologique qui te permet de te transcender et de dépasser la pression et l'émotion. Voilà Diène Kaïré, son père est lutteur. Et aujourd'hui,
il a succédé à son père qui a rapproché il y a de cela un an. Vous voyez le corps arbitral, tout est réglementé, tout est légiféré par le CNG. Cet organisme qui est là pour réguler, pour veiller sur le respect strict des règlements. Et voilà, voilà les bouteilles. Kendo Kodjawale, on ne les confondra pas. Chaque bouteille correspond à une prescription du marabout, correspond également à une heure bien déterminée de l'après-midi. C'est pourquoi, alors, on les utilise avec beaucoup d'attention, méticuleusement. Donc, lolu moy li ñeen doon jox yeen ñi nga xamni yeen nekk bitim rew kon nak ñaari combat dem na Max Margan dama ni dal yokki seen ci bi da xaw ci jamono Alhaji Malik félicitations yalla dafa jabot lepp nga dégg ndax wax nga aduna tayit nak lamba tollu fofu waye suma jumul mbeur mi tan defal combat bi yeen dina momit dama lay bayyi nga waxtaan ak mom Alhaji Malik waaw gisagnou ni nga def plein carton plein nga ko dor ay te ñewal ci combat bi am ko pa dañu liggey rek dañu liggey xam nga dañu tok ay at bëreewul ka ñu tok ay at bëreewul am nga rek yalla nak ñoy ta doom arama nak bu ko neex ko ko dañu koy wi dañu koy nel quoi dañu koy nungu mais dañ bi mu defé lolu am nañu ay nit ñuy wax ke mo sa bop da nga wara dem da nga wara fi mais yalla moy gënne doom arama mu ci gënne bopam ba pare am na yeen wax yo xamni dafa graw dañuy wax naan bo tokki ci ginaaw nit ki do dem do bouger mais est ce yalla est ce doom arama mu ñu ci doom arama nit ku nekk ak sa war sa kon jeex na tak l'homme trouve son destin dans sa passé il ne peut rien y changer yalla un but tudde sa dem rek da ngay dem ngir mënu ci dara bu ko defé nak ma nek ci ginaaw ko xamni ku bax la kuma yek ni modlo ak jël le micro bi nga wax li nga bëgg wax lepp dara man ko nek ci man bokk ci man jël bopum tepp ko ci mom bañaluma dara mais nit ñi dañuy yaq nit ak nit nan di yaq den nit bo tepp ci ki do dem ko lolou du wax mais mom ma ngi koy gëreum mais bitu abi kenn rek la koy may sama ben doomu nday muy laaj pythagore pythagore ba tepp dafa nek jabi ko fete ginaaw wa ban ci dem ñu koy wax man ak Max Margan fekk ñu woné ko fi ci li ba ci nga xamé li traditionnel la bi ñu ko gisé suñu xel dafa dem ci mom ñu naan président de la république buy gracier mo ko japp la ko bayyi ko man na wat di fi ma tok ni ci tele la tok niñ koy jinn man na ko wat di defuko ndax nit ko xamni bu ñu nekk ak ñun mo ñu doon sonni sax da lay julli da lay def ni bayi leen li kon manam do mo adama de dugg fo xamni waru fona dugg mais lay ma ngoy may bitu wat bi mok patu ndiegan serigne ndjay ak sama ben mama metti na jaw sama mam serigne sa dañu sonni sama sim sœur la nekk ñu nekk lañ may defar da kay dama tok grand dama tok 2 ans bëru ay nit nekk ci man duma jappalé Ousmane Thialam Neng Grand Alou Am Diko bëri nañu ay lañ bayan Modou Toy Modou mo may mandat spécial li nga fay du ko doublé ni ma am dama préparé ce combat amo fay li nga fay du ko doublé wax ma yenen ci bir kon donc ci yalla ko yalla jappalé da nga ma ngi gëreum yu bëri ay Grand Alou di gëreum Abdou Mbaye comme ko waxe état ay ñom tier ñom baba Ibou Lay digënté kalde ké rek kéman arbi sifflé na Alhaji Malik arbi sifflé na jënd na sen digënté ñom ñaar kéman kalde gar kéman ak ñëw to kéman ak dox ci kom kéman ak dox ci kom kalde gar day dalu ginaaw tout rek taxaw ta taxawat ci tankam boko gisé buy lew to dafa bank ay loxom ndax dafa ban ku japp baramam wa wa ak wonene day xex waye neppon ko mo gëna wër mais kemaan a ngi tireeku rek kalde guer moomit mi ngi tireeku derrière danko waaye mi ngi koy xool ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar Alhaji Malik ñi ngi lewaatoo kemaan kalde guer ndax kalde guer da koy tare
ndax day déclenché guerre bi ndax kémaane yi dunu kémaane tey ñu ngi lew toog kur bañ dalagul tam nga amagul mat bargaan dëgg la Alhaji Malick waaw mépp na waaye talul mépp na waaye demul ñu ngi lay atoo ñoom ñaar diggante kalde guerre ak kémaane kémaane ngi tox ci koom mais lentement ndank kalde guerre doon na ko ñu daw tukk ko daw nañu daje daje nañu jàppante nañu kémaane kalde guerre téyente nañu kalde guerre yor na loxo càmmooñ ba téye na ba kémaane it téye na kalde guerre téye na bu dëgër ci biti day andi wala kee day añ kot ku ci ne loolu ak avantage la kalde guerre dafa jàpp jàpp ci dafa dutiwe waaw waaye boo xoolee kémaane loxo ma nga ca biir nga ca biir tey ku ne sëkk ngemb ku ne ndengeñ sama loom ku ne dër taxaw ci say tànk la ilaha illallah waa ñu ngi njoaanu ci épaule yi ñu ngi téyente ñoom ñaar kémaane dafa bëgg dafa mel ni fi kalde guerre tee bëgg ko ndax ma ngay ñuutlu pour rëcc waaye kee nga tee rek maar ba pare wàcc ndengeñ Alhaji Malick ñu ngi téyente ñoom ñaar gëmee samaram der dangaa téye mu téye dëgg la nga ndengeñ mu ndengeñ nga dër mu dër nga dër mu dër waaw waaw ku ne déglu samaram nag dëgg la ana kuy roc ci loxoom dóor dëgg la ana kuy xëcc taf dëgg la ana kuy jongle foofu nag la différence bi nekk mag sibargaan jàppante bi baax na waaye nooy déclenché action looloy problème bi lépp xeetu bëre la waaye ku ne ngi wañ sa morom ku ne ngi wiite sa morom ku ne ngi wit punt mais ku ne ngi njoaanu kee ngi tëgg ci loosu adversaire bi ki ci des ma nga njoaanu ca épaule ba joxe wet mais ku ci ne yaa ngi sëkk keño ba mu dëgër kii ndengeñ rocc na loxo ba moom kémaane rocc na loxo ba mais da ko crocé ko ca épaule ba waa dafa bëgg a dóor waaw pour mu sikki ndax la nga doon wax rek bañ mu jàpp neexu ko bugu ko bugu ko boo ko bëggee dindi foog nga wut pexe dëgg la dëgg la mo waa fexe na ba benn loxo ba dañ mais ku ne téye na sa benn loxo léegi kiyee ngi kor ka ca des nga crocété ci épaule waaw waaw ma nga jéem a wàcc rocc na loxo ba roofaat ko mais ñu ngi téyente ñoom ñaar delu na kor sërxal na hypercure bu sew waaye dalul ñu ngi téyente ñoom ñaar diggante kalde guerre ak kémaane Alhaji Malick ñaari xale ay nattangoo lañu ay nattangoo lañu neexoo nañu tolloo nañu ay pexe dëgg la telloo nañu ci wàllu dayoo tolloo nañu ci wàllu technique léegi nag différence bi mooy kan mooy jël initiative kan mooy jël risque parce que nag bëre boo bëggee daal sa morom foog nga bett ko foog nga def lu mu foogul dëgg la man dëgg la xeex bu sew xeex bu sew boobu mag tam na lu ma ca waxoon bugguma ko bugguma ko laay laay la koy xeeb kurpañ bu jógee ci suuf jëm ci bakkan danga koy xeeb kurpañ bu jógee suuf jëm ci gémmeñ danga koy xeeb wóorul léeg-léeg blessure yu bëri boo ko yëndi ñaari xale yaa ngi xeex añ na ko mu rasu ndax day dem waaye rasu na et sa demba jóg en direct sur la scène du bi lamb bu tollee fi Alhaji Malick kenn du may sa morom dara ndax ku ci ne xam nga lay xaar instant bi macha allah taaru na amateurs yi ñëw na xale yi ñëw na seen fan ci club waaye kémaane waaw mi ngi doonu téye wàcc na ndengeñ ñu ngi korante boo waxee mu rasu nga sërxal ñu ñuutlu nga fàq ñu jalkandalu kenn mayul sa morom dara ñu ngi bëre ñoom ñaar Alhaji Malick kenn mayul sa morom dara ku njëkk a bàyyi ku njëkk a bàyyi am problème ku njëkk a sonn am problème dëgg la waaw waaw kalde guerre ngi sërxal yu sew mi ngi sërxal lu sew mi ngi sërxal yu sew waaw da ngay sërxal ëll na ko mu rasu ay kémaane kémaane waay attention mu ngi koy jéem a ngoogu waaw day wàcc day wàcc da koy jéem a jël day wàcc day wàcc ni ko demee wàcc boo ma soxlaa sëkk ma ca suuf waaye nit bu lay jongle boo bàyyi say ram ci suuf du la yëkkati mais boo concentré wu da ngay woyof
moolay wone xale bi dafa yew tax xale bi dafa jël ni gëna dis ci yaram waaw waaw fétalé ko tout waaw bayandiku rek bayandiku rek ko def luma neexu ndaysan yaari xale yi digi teenté ñom ñaar kenn mooy sa morom dara ndaysan ke man kal de guerre mo ngay soxal ke man ngay neub bobba wa mo ngay neub bobba ngir bancal kuy so ma nga jël lekh bi taf ko ci épaule bi wa fitina agn nako fitina agn bagatina mo ngoy songolé mu fay day bañ do yew na mu defon yaram walay bay ci souf yaram walay bay ci souf jël fo bi fétalé ko ci souf kala bi danan la dafa mëna bëré ci téenté ñom ñaar keman alka deger tu neex na ma lol deugna tamba ya ne ngal tu mon sa baram dan besan ni digi jar na wa adi andi ko tun mo yekati lol ala ji malik besan neex na lol dem ba ci dan ko yaw ko sam papa ala ji malik di wax rek yalla yalla yagal ci xawayam besan yaari xala yaangi teente fi na condition physique dina fi fey condition ay la dango lañu l'endurance dañu nexo la résistance le courage waye tay le debriefing dañu ko def en 22 heures Max Margan Malik Tandoum dañu ñu fego ak ay technicien ci melni mo xala lamb ci delu swati ci melni mor fadam Ibrahim Ndiaye père Ibrahim Ndiaye ñu tok delu swat param fakke dagalat len yakh bi delu swat ci combat yi parce que moment bi ngoy 50 dina am lu lo rek tension bi day mekk pression bi day mekk waye bu ñu toge ba ci suuf barrer ba paré ñu tagalat len combat yi delu swat ci def jangati xalé yi ku ne jele ci xam xam on direct dal war nañ ci combat bi ñom ñaar di ganta galbe guerre ak keman ci gëna ñu taxaw jannu xeyna bi yeen buñu jappante wul songu direct ci tank wala ñu doonante ay ku ca kaw xeyna ouverture am wala jël am Alhaji Malik ñi ngi lay ato ñom ñaar ci ca kaw ken mayul sa morom dara ñi ngi lay ato ñom ñaar di ganta galbe guerre ak keman ñi ngi lay ato ñom ñaar ñom ñaar ñepp ye gos lañu tek da dagar sani na legi da dagar sani na wa chokas bobu wa wa dama chokas amna solo dama chokas te wa bopam wa ye keman mo ngi ci taxaw jall diko xom abir ba ngay dugu wa ma ngay apat dal de guerre dor wa wa mi ngi nonu keman ba ngay dugu di kenn Hassan entraînement mbeur beure la lamb jamul apiya fa amul marché de canard beure rek mo fi am bëre rek ka fi am moto dang koy wajal ta konta gi dafa am solo Deysane bu ta tan jote demé nañu wé nay kat nday konta ba 20 heures Deysane lool dafa am solo di dem ci mbappa di konta deug la di dem ci lu traditionnel bi di konta ba sa yaram bandi bëre deug la dara dootu la jaaxal dara dootu la sonal so mandé bëre sa da ngay sendi avertissement waaw waaw ñom ñaar ñep ñom ñaar ñep amo compactivité koku nak bo ci amé ñet ci lañ lay dogo dag 15% boku tok ci ko irrégulier boku tok mbokk boku tok verbal lay doon deug la moy tout sa bop lañ lay wax waaw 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 bëreel bala ma delu deug la bo ci amé ñet ñu dag 15% wala 10% suma delu té mu gën fénéx mais delu ci wa nañ ci combat bi ñom ñaar Alhaji Malik ni gi new to ñom ñaar Kalda Guerre Askeman et Fatem Diop en direct sur la scène TV Hassan yari xala yaangi lay ato dajé nañu légui ba ku ne xam ni sa borom sab mo do bi dal té sa bop mo do bi dal sa ku ne jox na sa borom cër ku ne jox na sa borom cër digi scène TV en direct yari xala yaangi lay ato ndiku ci la ngi way ni ngi way mu nek lu am solo Hassan arbi neena bare len tamba ya le ngaan digi jorna arbi bi neena bare len ku man sa borom dor Hassan
ñi lay atto ñom ñaar dafa nañu wét wa def nañ 10 minutes dañu fukki minute dañu nopp lu del ci wat def nañu fukki minute nafi palu pal ma ngi lay nuyu legi la dañuy bayyi rob junior mu tagto ñu dugal une page de publicité balaji del ci wat Je suis un peu plus de temps. Bu mu gëna mëna ñëw na téru bësam bi mu xamni té mu ñëw xamna bës bi bësam la di def lu baax di def lu baax malik di def lu rafet du torom sax bës bi mu def ci lu nekk ñu ma koy waxe Michael Fora bu joggé ñëpp jog wala né sax dama malik utal nga ma baax ndéssal Michael fuma robbu ñu ma bo joggé ñëpp jog mom tamit mu nekk un self made man nekk un jeune de la banlieue du liguey wallahi ci walu boucherie di ci liguey tay ba yalla may ko teral mu jël ko diko bokk ak jeune yi di dimbali mbeur yi di dimbali xalé yi ni ko tudde bëss mu ci def teranga kon fofu yaakaar na ni ñu koy nuyu diko sant diko gërëm malik xam nga dafa am benn malentendu bu ndaw bo lolo tax ni ñewul tay ci lamb ci tay ñukay wax ni ko malentendu bobu nako tek ci suuf ñew wuy ci askanam moko soxla donc lepp lu mu jappon nako bayyi ñew wuy ci bi dafa wara ñew joxe teranga wa dafa wara ñew joxe Michael baba ko sa bop mom très bien lolu nga wara xam askan bi dañu am keur ci yow voilà bo joge ñepp jog am na ju jog yaakar ni diga jog kon da nga wara jog ñew tew rafetal bëss bi parce que lepp li nga ci def ba légui rafet na kon ñewal joxe sa drapeau parce que drapeau bi ya ko mom waye li ci bir gëw bi jaaxal na ma malik xolal prince la ci bir gëw ba malik to ma cita lu mu sendal wa ben neeg lay niru dañ ko raw malik xam nga li la ak malik tan bu xam sendal bu jumi rek per ka malik tan bu xam lolu bo dege sendal ngo ah walay ben tan malik yow do mbay kat nga ay way to sante lu ci do aha xam nga man nak bay kat la aha ab kaw kaw la ma nga joge bagay mexe digante ci nga mbay lar keur ma jog jog ñaxen mbay ko ñu japp ci ma xam ba ko japp pekes japp jënd ko ak ndukura yaakaar naa ni boo demee ba nandu fal jaar kër na meer te mbalu ko loo kër bërgu ba la ñaan alaaji maa ñëpp ko digal boobu laa màggee ma ne ko ñëppi nga ay tiwaawan dëkku Seydi Aj Malik alaaji maa ñëppi nga Seydi Aboubacar si sama sëriñ kon yaakaar naa ni ñëppi nga Malik xamee sendal wàcc na wala Aj Malik ndeysaan ñu ci présentation bi alaaji Malik waaye Malik tey waaw ñaa ngi noonu Max ko maa ko technique nga combat bu technique nga ni bi nga xam ni xeex du jam ci diggante koña mi tey ak Abdoulaye Deux ñoom ñaari xale yi nga xam ni bëre rek lañ bëgg bëre rek lañ bëgg ñaari xale yi nga xam ni bëre rek lañ bëgg loolu moom maa ko wax combat bi du gaaw du yomb loo mënu yomb ku ci ne ci tefeen nga joge te lamb bàyyi woon na xel Ousaha mi ngi ñaat ci diggante ak Marle koña ñak ci digam ak yeen kayre motax ku ci ne ndam nga bëgg kenn du may sa morom dara waa ñi ngi doon présenté ñaari mbokki sunan ci ñu waa Ousaha ñi doon ya ñi doonu ils sont en train d'immortaliser ces moments yaakaar naa ne ba kabe naa amagul woon dëgg la photo fi nekkoon waaw foo dee du sababu bu saaga daan dëgg la danaan photol xaaral photo wala xaaral photo sene dala daa bëri caaxaan wala daa bëri càkkaan wóorul photol ndeysaan waaye cay la si avec Gaston Beng le don king de la lutte sénégalaise ñu jëm ci lutte sans frappe mise ba 5 millions mu delloo ko amateur yi sans premier lutteur yi ñëw ku ñëw dina am junni paas kule la ñu jóge nag dans la sous région Malik ba bala dolli ci lenn tey 125 litres rek la ñuy jël dañ doon wax dañuy dem ba 200 dama xalaat nañ dem loolu mais après dañu toog waa 5G d' accord ak Gaston ni léegi 128 litres rek la ñuy jël donc mbëri nañ teel a ñëw bindu xam ni 128 rek la ñuy jël donc ñooñu nañ teel a ñëw bindu day def vraiment dañuy teel a bindu ñu teel a commencé lamb ji dañu bëgg mu teel a tasoo si Malik incha allah dëgg la El Hadj Malik
Arbitre Angel. Bayi Khel également. Deshan. Arbitre Angel. Debola. Loïfab. Nga xamne mi ngi fakk ci suñu frontière. Autorité yi jël nañu seeni matuway. Ba jangoro joju ba ñu yegg ci réew mi. Waye matuway bu ñu jël nañ ko yok arbitre ci gëna. Koña uta saw ni rego de. Ñi ngi lew ko. Dëgg la laaji maari. Catholic Habib Ndiaye. Mo yor ngembul xonx li. Uta saw ni wara do faas. Ñaari xalé yi ngi lew to. Ku la yaangi tak tak ndam. Dëgg élastique wéx. Pour pantalagul songa amagul koña ngi def déplacement deug la ñi ngi laato koña mepp na déplacer usa ci rek ko top ko waye na lañu tek ñom ñaar legi taxaw ku ne di xol sa morom ñi ngi laato digante usa numéro 2 ak xalé bi di koña ken du may sa morom dara ñi ngi laato ñom ñaar ñep ku ne pied gauche nga tek manam tank chamoñ ñi ngi laato digante koña ak xalé bi di usa numéro 2 koña sani na way dalu laaji man tokass na lolou tokass la ñom ñaar ñepp soxla ndam koña tokass sat dorna gauche bu dal da def repli stratégique taxawati ay tankam ñi lew to ñaari xalé yu tollo xawma ñaari technicien ñaari barakat wa xawma kuy jëri ndax ñaari mbaru tank lañu laaji malik wa yoru lañu taw te yoru na usara suñu jappante ta kaw attention hypercut ndaysan waaw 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 bu sew bi ñi ngi laato ñoom ñi teente nañu koña encore na ko foo sa tana ko mu jappante dara mu naam waaw waaw ña nga sa bu sew ba ña nga sor koña tokkaas la ndaysan mu daal di seen xel ñi ngi bare ñi ngi xeex ndaysan ñaari technicien ñaari xale tolo doole ñoom sa borom mu fayu waxam nga ko léegi nga mënul yomb mënul yomb mënul gaaw ngi téyante ku ne ngi kor sa morom dudu yàkkate ngi wayi waaw waaw lu neex a neex dama moom daa mën a wayi bare lu neex ñu reporté lu neex dëgg la xol yi di neex moom way ni way ni la dafa mën a way usa nga ko kor koña nga ko kor ku ne tey sa triceps morom léegi nga sërgër hypercut daa di téyewaat ngir ba ñu yegg la fu la neexul ñi ngi téyante waa ñi ngi làmb bu sew korojeté nañu téyante nañu attention waawaa ci waaw koña téye na géñoo koña jàpp na téye na géñoo koña téye na ëñ na ko mu jéggi li bu bañ ëñ na ko mu kar na ko mu bañ kar na ko mu bañ la ilaha illallah Usa 2 non dañuy bare ñoom ñaar mag Usa 2 koña ngi téyante ñoom ñaar combat mun toon a yomb ndax ñoom ñëpp ay mbëri wet lañu te dañuy bare tànk te ku ci ne ci siit yi ngay daan day spectacle kon loolu mooy dëggal li Malick wax ñaari barakat lañu ñaari barakat lañu di yomb ak ak na waaw da am kuu gaañu waaw Usa 2 mooy bu sew bi ñu doon wax ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar ñëpp bu sew bi jarta xeeb da koo door mu door waaw bu sew bi ñam ñam oo jarul xeeb alaa bu sew boobu jarul xeeb jarta xeeb loxo yu door ay saako ba waw koŋ ndaysaan kéemaan laay laay la laa kéemaan a wog def nga kéem tan balaa gaa yee padi ñu bàyyi la nga wax ci combat bi nga bëre léegi père naa aca waxal père damay sant yàlla waaw père ñu topp sama ginnaaw dafa bëri père bi laay dama genn tey jamalaay ñëpp a genn jàpp ñëw jàpp ci combat bi waaw dama leen di ñaanal waaw seen doom laa gën ma jàppale waaw man nag damay sant waa Kéman maire Sadio maa nga koy sant bu baax victoire bi sa victoire la sant Lamine Kéman sant waa Kéman yëpp père Kéman dëkk la wala Kéman benn marque la waaw ah d' accord benn marque la waaw mais tey Kéman nga def yow waaw Kéman billahi père waaw cal de guerre calé nga ko de calé naa ko waxoon naa ko ci ñaati bi wala dama lay calé waaw waxoon naa ko ci ñaati bi waaye damay sant waa Jodwar nag di ñaanal ci kër yàlla may ko victoire parce que sama doom ndey la ñoo bokk Jodwar waaw di sant waa Jodwar di nuyu waa Jodwar yëpp ñoom ñëpp a ñëw si combat bi fogale séeré bu la neexee wax ak ñoom waaw fogale séeré mais gis maa nu naa nu victoire fa nekk am na nu ndam taama
di bom injendam injana na injana mujo injana na sida rejendam dal negit manu na pop andun pop negit manu januar pop na sanja bom bilal dal negit manu ende omabo kocok kocok pop negit manu santai anu na pa danu mujo amu injana na pa poim injendam bangi dal so bangi nonu wada wow ayda ilala Adam ko kal na kan ko gar kan ko wow ko mu da sa ben tan ko wow ben de ñom ba ba station ay ko ñu delu wat wow ndaysan ou da ko ñu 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 w
de technologie et de multimédia, après 10 ans d'existence, renforce sa position de leader. Mou Informatique, avec ses 10 ans qu'elle vient de fêter cette année, a démontré sa place de leader. Ce qui fait qu'aujourd'hui, nous sommes capables de mettre sur le marché sénégalais des produits de meilleure qualité au meilleur prix. Avec un service de qualité incomparable, Oumu Informatique a réussi également le pari de la disponibilité et de l'accessibilité sur l'ensemble du territoire national. Nous sommes très accessibles. Nous sommes sur l'avenue Blaise Diagne, en face maison de la culture d'Outasek. Nous livrons gratuitement. Oumu Informatique est présente dans ce secteur depuis 10 ans. 10 ans d'expérience. Ce qui nous a permis d'être en partenariat avec de grandes marques comme HP, Lenovo, Emerson, des marques comme Rizeau. Dans le domaine de l'impression, des marques comme Cisco, des marques comme Apple dans le domaine de multimédia, des marques comme Emerson, mais aussi être un partenaire avec Microsoft sur les services et tout récemment avec Oracle. Nous avons un service après-vente réactif accompagné d'une livraison gratuite, mais aussi nous avons une disponibilité d'un stock courant. Tout ceci est aussi conforté par notre couverture de garantie qui peut aller jusqu'à 36 mois. Consciente que le développement est une affaire de tous, le groupe Oumu Informatique s'engage ainsi pour le développement du Sénégal. Le développement économique, social, c'est une affaire de tous. Ce n'est pas l'État seulement qui pourra développer le Sénégal. Donc chaque citoyen, chaque société citoyenne doit être concernée par cette question. Sensible à l'éducation des enfants, Oumu Informatique, dans son plan d'action sociale, a appuyé le concours de dictée avec une contribution significative. Je voudrais également inviter les sponsors à continuer à investir dans l'éducation comme l'a fait ce matin Oumu Informatique. C'est en effet avec fierté que j'ai pris connaissance de vos décisions de porter votre choix sur ma modeste personne comme marraine de cette 23e édition. Notez que je renouvelle mes engagements à être partenaire de la Fondation Paul Gérin Lajoie et au-delà de toutes les initiatives destinées à renforcer l'éducation et la formation de la jeunesse. C'est dans cette optique que je me permets ici de magnifier l'action de Son Excellence, Madame Mariam Sall, Première Dame du Sénégal et marraine d'honneur de cet événement. Son dévouement et son engagement dans les initiatives de développement, notamment dans le volet socio-éducatif, constituent pour moi et pour bien d'autres femmes leaders une véritable source de réconfort et d'inspiration. Accusation numéro 2. 10 minutes. Koya sani na len ko noppul 3 minutes delu suwat ni ngi lewto isan koya sani na legi dama tan nañu baram wa ñi ngi don tay dañu ara xalé ñemel tan nañu té nañu ca kaw wa wa ko ña sani wat na wa do na ko suwar bu dal def nañu bayante ku do dégal mais oustad day dox ci kom ha ni ngi xex wala def non xex bi mo meuna dem ci féral xex bi mo meuna dox ci féral mo meuna dem ci féral bi wa mo ñax mo meuna dem ci féral ya ci tor attention yobul na ko ardo tay oustad day encaissé ba dem ardo wa wa non xex bi rek mo meuna def différence bi ndax kenn du ci songu direct ci tank tay mari wet lañu neysan wa wa docteur yaangi koy xol deug la ñu patali len ni sen docteur c'est pour bientôt ki nga xamni mo jité groupe bi moy docteur major gagne moy directeur général bi ay partenaire lañu ak sen tv 26 médecins 14 véhicules 20 chauffeurs, 10 motocyclettes, service disponible à Dakar et dans sa banlieue 24 sur 24. 15 avril à partir du 15 jusqu'au 15 avril, faites vous consulter gratuitement à domicile. Si vous êtes Fouki Farak Jérôme, 4 avril, vous allez voir le numéro 5, vous allez consulter gratuitement à domicile.
dolen fay dara kon yeen ñi febar gaaw leen woto ci numéro bobu ñu fekk leen seen kër fajj leen te du ngeen fay dara kooku mooy seen docteur sama docteur kenn ku ne la ko jël daf ko muy sa docteur docteur yaa ngi noonu di xool kenn mënu leen a fay waaw mi ngi noonu ñaar fukki médecin ak juróom benn fukki oto ak ñeent fukki motocyclette ñaar fukki chauffeur saa su ne ñi ngi wër ci Dakar ak banlieue fii ba le 15 avril ku bëgg a faju todoo fay dara da ngay woote 88 628 18 17 arbitre ñi ngi lewtoo ñi ngi lewtoo ñoom ñaar koñaa daa mel ni léegi gis na bu waaw non bu xeexul duñ fi jóge parce que USA waaw dafa naqaree bëreel bon naqaree manoeuvre te boo jëlee tànkam mu saay saaya la xeex rek boo ko songee cong mu jaarul yoon mu wetu la door la mboot moo tax koñaa daf ko bëgg a wàññi ci xeex jumloo ko waaye ndax USA dina nangu loolu tax USA day encaissé ndax dafa ñemee ndax même bu jëlee ci sa ko ci day dox ci sa kaw bu doxee bu boo doolee day ñëw saw na sol gis ko door nga mu song mu na ko sol desaan daw na di ko déq mu bañ daw na di ko déq mu bañ gis nga jàpp na tànk ba bañ na dafa xawari tax mu tibbi suuf desaan koña USA saw numéro 2 ñu gi tënte te départ ba laa leen ni combat bi du waaw kon nga ko non mënul yomb te du yomb mënul yomb ay mbari wet lañ te kenn ci song trek xeex bi rek moo mën a def différence bi kon moo lay wane mun toon a yomb yow gisoon nga combat bi wallaay moo tax ñu yàgg na lool métti na xam ne xam naa leen bu baax dëgg la wala yaa ngi tëyente kenn mayul sa morom dara moñaa wàcc na Bamba Cissé USA tee wàcc qui apprécie le travail kenn mayul sa morom dara moo ngay wax a coach ba naan ko defal daal c'est l'impide que je suis en train de parler boo naa ko ci bi du dem ndànk yow yaay def ndànk ndeysaan ñaari xale yaa ngi jàppante dëgg la dafa da ko sol accoo ah ña nga jëm ca boori saako ya moo ngay ah mooy yëg saako yi boo ko yëgee saa si kenn du ko fekk non du fekk kenn bu ko yëgee sax mën na am avertissement boo ko jëgee am avertissement expérience USA am na ko soo yëgee saako yi day géré li des ci minute yi arbitre atté na leen lu waral mu atté avertissement koñaa waaw loolu waratul koñaa léeg sa forcé mu forcé c' est forcé mu forcé waaw waaw sa forcé mu forcé moo war a dirigé dégg nga waaw foog mu moo war a jël initiative ndax fi mu nekk am na benn avertissement xawma entraîneur am xam na loolu xaw ma mais fi mu ne xaar waratu ko pare nañu fukki minute dëgg la noppalu ñetti minute parewaat nañu lu mat ñeenti minute xam naa ne kon fi mu toll nii moom ma war a forcé action dégg nga moo war a forcé moo USA même bu jëri ku day dox ci sa kaw li tax ñu avertir ko dafa jàpp awray jàmbur waaw loolu dañ ko tere voilà merci beaucoup Dudu Sow waaw Dudu moo koy gis Dudu Sow bi ñu seen si ñu ñëppay liggéey xam nga Dudu day naanaan nag régisseur daa ñëw dee ma ni ko da ko dafa jàpp awray léeg-léeg ma tooñ ko ko parce que ñun gisuñu ko léeg-léeg ma tooñ ko ne ko Dudu mënoo woon a ñàkk fi mënoo fee ñàkk Dudu ndeysaan ña nga tëyante ñoom ñaar kor na ko kër xël waaw ma nga jàpp sew ba la ñu bu sew bu sew bi bàq di bañe ngoog bugguma ko bugguma ko buggu ko daw na gis ko na ko rien na ko daan na ko koñaa jël na risque daan na ko waaw loolu rek moo mën a jeexal ba koñaa daan na USA de mu jë na wax ci suuf ko door ci suuf yóbb na ko Ardo dafa aj dafa way naa ci ko daan na ko daan na ko gis ko ko noonu tuñ maa ngi naaj daan xale bu am jom la xale bu am jom da nga koy may rek waaye day bëre ba daanu non day joxe li mu am yëpp waaye koñaa daa am fu mu jóge ma ngay wax ak moom naan ko ma ngay wax ak moom ko jàmbaar nga ñoom nga jàmbaar nga ndeysaan sa bon tey moom ndeysaan combat bu méttee nii musuma koo bëre dëgg la bëre dar nga ndeysaan non jàmbaar la jàmbaar la xam nga koñaa daa am fu mu jóge dégg te lu ne bëggoon ndam lool te yàlla may na ko ndam waaye USA démérité wul bëre na bëre na
bërëbu am solo. Bërëbu am solo. Action baa ngi noonu alaaji. Action baa ngi noonu. Ngi noonu. Dañoo jàppante. Kooku. Dugal taxaw jonn. Mu def ko en arrière. Mais tokkoo wàcc ci ku ko toog moom. Xam ne day mboot mais da koo tar. Gis ko ko da koo tar. Ndax mboot kat. Da da ko mën bay ñaari tànkam am écartement. Xam nga da koo sërqal ci ku ci kaw mu defe ne day door ci toog. Ci la wàcc. Ci la wàcc jël ko boole ñaari tànk. Ci ku ko toog moom. Parce que tànk ba nga war a mën a mboote. Moom la boole. Avancé ko boole ñaari. Ndax boo wetoo da nga koy tëgg mboot mu rëy. Loolu la xam boo tax ko ramassé ñaar yëpp la boole Max Mbargane. Daa da ko jël bu rëy. Jël bu rëy. Da ko mit ku ca koo wàcc ci bu ko. Wax nga dër ñaar tànk buñ ko daree doo tal a mboot. Doo tal a mboot. Doo tal a mboot. Ma nga ñu la nga yóbbu. Waaye gàcce nga la ma Ousmane Deux. Waa Faye force one. Lu mu métti métti bu bàyyi. Le 12 avril terrain municipal bu Castor. Dañuy tëgg drapeau Malick Thiandoum. Neneen ma Malick bëgg tuddewuñ la ko ndax alal. bëgguñu ngay ñu ñaar dërëm li ñu bëgg mooy nga ñëw teew ndax Pierre Sega ci jeune Sénégal tey say jikko say melokaan moom la ñu soxla parce que pour ñu référence nga modèle nga loolu daw sama yaram lool yaakaar naa ni Jeen Kaayre mooy dugg si tama nga ca dugg kaw ba di sotte ko ay galaajam caa mën nañu dugal une page de publicité dellu siwaat au stade de Mbadiop. Kii mooy tubaa bu géej yi yaa. Kii ya. Si géej ba nga jaay ma ñëw. Man du ma bàyyi ba. Allo. Nee naa la yow jooni naa la ko. Ah moom nga may doy ak xam. Dama foog ne yegteegul woon. Jënd yi sax mën nañ koo jooni. Maa ngi ni xoolal ma sama yaa. Waa ku feel ma jaay sama client bi. Jaay ma. Xaalisu natt la ma doon doye bi ma def ko jooni. Ngeen di yónne wala jot xaalis. Jooni moo ci gën a gaaw. Jooni gaaw na yomb na te wóor na. Umu Informatique est une entreprise de technologie et de multimédia. Après 10 ans d'existence, renforce sa position de leader. Umu Informatique, avec ses 10 ans qu'elle vient de fêter cette année, a démontré sa place de leader. Ce qui fait qu'aujourd'hui, nous sommes capables de mettre sur le marché sénégalais des produits de meilleure qualité au meilleur prix. Avec un service de qualité incomparable, Umu Informatique a réussi également le pari de la disponibilité et de l'accessibilité sur l'ensemble du territoire national. Nous sommes très accessibles. Hein. Nous sommes sur l'avenue Blaise Diagne, en face maison de la Cité d'Outasek. Nous livrons gratuitement. Umu Informatique est présente dans ce secteur depuis 10 ans. 10 ans d'expérience, ce qui nous a permis d'être en partenariat avec de grandes marques comme HP, Lenovo, Emerson, des marques comme Brizo dans le domaine de l'impression, des marques comme Cisco, des marques comme Apple dans le domaine de multimédia, des marques comme Emerson, mais aussi être en partenaire avec Microsoft sur les services et tout récemment avec Oracle. Nous avons un service après-vente réactif accompagné d'une livraison gratuite, mais aussi nous avons une disponibilité d'un stock courant. Tout ceci est aussi conforté par notre couverture de garantie qui peut aller jusqu'à 36 mois. Consciente que le développement est une affaire de tous, le groupe Umu Informatique s'engage ainsi pour le développement du Sénégal. Le développement économique, social, c'est une affaire de tous. Ce n'est pas l'État seulement qui pourra développer le Sénégal. Donc chaque citoyen, chaque société citoyenne doit être concernée par cette question. Sensible à l'éducation des enfants, Umu Informatique, dans son plan d'action sociale, a appuyé le concours de dictée avec une contribution significative. Je voudrais également inviter les sponsors à continuer à investir dans l'éducation comme l'a fait ce matin Umu Informatique. C'est en effet avec fierté que j'ai pris connaissance de vos décisions de porter votre choix sur ma modeste personne comme marraine de cette 23e édition. Notez que je renouvelle mes engagements à être partenaire de la Fondation Paul Gérin Lajoie et au-delà de toutes les initiatives destinées à renforcer l'éducation et la formation de la jeunesse. C'est dans cette optique que je me permets ici de magnifier l'action de son Excellence, Madame Mariam Sall, première dame du Sénégal et marraine d'honneur de cet événement.
son dévouement et son engagement dans les initiatives de développement, notamment dans le volet socio-éducatif, constituent pour moi et pour bien d'autres femmes leaders une véritable source de réconfort et d'inspiration. Je termine en remerciant les sponsors, Madame la marraine et Madame Fatou Seck de Oumou Informatique. Parce que pour faire ce type d'événement, il faut qu'on sache que l'entreprise doit devenir citoyenne pour rejoindre les citoyens sur les travaux des citoyens. Et ça, c'est un travail de citoyen. Nous sommes une structure sénégalaise. C'est dans ce cadre qu'on a eu à offrir des batteries à l'ANSD pour le dernier recensement qu'ils ont effectué. Et aussi avec la Fondation Paul Gérin Lajoie, tous les cadeaux offerts aux élèves gagnants, aux lauréats, ont été donnés par Oumou Informatique. L'entreprise encourage aussi l'entrepreneuriat des jeunes. Déjà sur le volet emploi, plusieurs jeunes ont bénéficié des privilèges de la boîte pour rester fidèles à son credo d'entreprise sociale. International Consulting, études et formation à l'étranger. Créé en 2006, International Consulting s'identifie comme un outil panafricain au service de l'éducation, de l'orientation scolaire et professionnelle. Grâce à notre réseau de partenaires extérieurs, nous orientons et plaçons chaque année des centaines d'étudiants en Europe, au Canada, aux États-Unis d'Amérique, au Maroc et en Tunisie. Bonjour, je suis Rémi Galland, président directeur général de l'école multimédia. Nous collaborons pour ce faire avec International Consulting. Chaque année, nous encadrons des centaines d'étudiants et nous les aidons à réaliser le projet d'avenir. Notre objectif est de participer qualitativement à la réussite des étudiants et professionnels désireux de poursuivre leurs études à l'étranger. Je suis le directeur de l'USG CIF Montpellier, École supérieure de gestion, commerce et finances. Nous travaillons depuis plusieurs années avec International Consulting qui nous envoie régulièrement des étudiants dont nous sommes très satisfaits. Grâce à International Consulting. J'ai trouvé une formation en informatique au Sénégal, c'est à Paris. International Consulting est leader dans le secteur de l'orientation et du placement d'étudiants. Ici, vous cherchez, nous trouvons. Aïcha ñu délu soit ici au stadium yi Bamar Diop wala Demba Diop Independence Day de fa ñu ngi jëm ci benn grand combat Max Bargan Ousa Sow ni ma ko do ak koña bëré nañu bëré bu reuy bëré bu metti bëré bu yagg waye ki nga xamni moy koña daan na ko jël bu reuy ñu ngi jëm nak ci digënté Malaw Seras ak Jeune Kayré wa dëgg la Alhaji Malick Jeune Kayré ak Malaw Seras ñu ngi ci seen bagage yi suñu ñu ngi noonu ci xarfa fuufa yi wax nga dëgg ñeenti grand combat la woon benn bi jàll na koña moo daan dëgg si taa ngi noonu dellu waa ma nga waa ca bagage yam gis nga waa mi ngi noonu waa si taa ngi noonu waaw si taa ngi noonu waa gis nga si taa ngi noonu si taa ngi noonu Alhaji Malick ndey saan waa ngi noonu gis nga complété woon sama gañu ñu sey duñ bayyi dara ruku ruqaade ak manam lu ci lu way ne rek dañ la jëlé xol no togué Alhaji Malick waaw xam nga ki sétan tay bëgg xam lepp li xew dëgg la mo tax xalé yi da bo togué sa kër di sétan da ngay dëgg ya mo tax lé la ya joju do xam lu mu doon xam mo tax bi ñu ne pierre lo wax légui gaay yi dal di balu xew may leen da ngayena sop ca dal di switché da pompé wallahi dëgg gaay yi won leen ko cameraman yi songu leen Max Margan commenté ko deug la sen TV moy bombe de wallahi deug la ndaysan te misay daño am tiom sawar lol duñu bayi dara ndax daño bëgg téléspectateur yi tok ci télévision yi waaw gis nga non dara du len raw ci estade bu amé nit day tar wa day tar ko image bi dafa dem million da ci wallahi muy debari no machallah Alhaji Malick image bu rafet bi dafa melni ci sawa ma nga né joni tam mi ngi dafa rafet ma man couleur bi dama ko bëgg dafa rafet waaw
Première édition drapeau. Les fans. Tu parles de nous. Amener. Comment manger de la colère, Sarna. Amener. T'as une belle chale. Quand on nous achète, d'arriver seul, mutiaram. Comme amener, vous y allez vite en guerre. Quel jour caire? Je suis un homme. Modan Modloy, Modan Tapanying, Modan Chengo, Modan Kalngay, Modan Tambolo, Modan Ambedem, Modan Sentel, Modan King Batling Douglas. Drum Bell de Fatlam, Tafatino Kodan, Gelmak Danko, Spiritual Danko, Landemil Danko, Matargay Danko, Sipe Danko, Walan Sarno Koramas. Dugala Alaji Malik. Okoy Malou. Wa Malou Yinonu, Shilpal Del Chivetum. Wa mi ko jox ben limam wa mo ko ciu ceeram wa wa jey ne na ma wa day dimi ta ci wa ju nga ngi don di patal li ngomi ceeram ma yere bi nga son rafet na xam nga tak ci articulation yi lay jap ñoo fi jaar deug la ma sama ma lay nuyu seenu couteur nek ci deux voies liberté city dakar lo ak dakka gi nga xamanteni moy dakka sallu yi mu nek xale bu meuna ñaw di def lu am solo ma koy sant di ko gërëm la ilaha illallah ay wa xolam mbolam mi way wa wa rafet lol ñu mu jékké ñu day jubilé waaw la da guerre heure yu am ngi wax ak jeen waaw la da guerre heure mi non di wax ak jeen la da guerre heure wala rebayam la la da guerre heure wala rebayam la wala ji nonu la ko ci la ko am na lum ko dey wala re bayam la wala re bayam la ñu and ba seen bër jeex te ba legi trago wuñu and bu rafet sama doom ak ngop wala deug la man mu do to bare ma koy am la sal relation bi man la yox deug la.